léegi mën ngeen ñoo topp ci plateforme yi gën a siiw ci réew mi mën ngeen ñoo seetaan suñu page Facebook bi di jant bi TV ma ne bul ko yeexee dawal gaaw fekk ñu YouTube mën ngaa def jant bi TV duggal gaaw te nga abonné soo abonné ba noppi bul fàtte bës na cloche bi loolu yi mooy waral vidéo bu dugg nga mën a am notification bi indil nañ leen site internet mën ngaa def jant bi TV.com suñu ñetti rajo yépp mën nga ko déglu foofu ma ne su àdduna di dox da ngay dox ànd ak moom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen nuyu ci seen plateau ndogul jàmbaar yi nag tey mbokk yi ñu am ci gan gu am solo muy suñu xarit suñu wóllëre sëñ Dame Mbodj mbokk yi ngeen gën ko miin nag ci wàllu syndicalisme waaye itam miin ko ci actualité yi dox ci réew mi sëñ Dame ginnaaw biñ la ndokkalee ci weeru koor gu barkeel gi ziyaara la ci ni la déwénatil maa ngi lay nuyu di la ziyaara Dame. jërëjëf sëriñ Boubacar maa ngi lay ziyaar man tamit di la gërëm ci tànn bi nga ma tànn pour ma ñëw waxtaan ak sa internautes yi ak sa téléspectateurs yi ak ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi seetaan seen différentes plateformes yi nga xam ne moom ngeen yore yéen ci seen groupe bi nga xam ni émission bu amee nii solo muy ndogul jàmbaar yi nga xam ne da nga ciy waxtaane réew mi di ci waxtaane askan wi di ci waxtaane jafe-jafe yi ak toujours comme ni ma la koy waxe toujours yow sa émission day am solo ndax da ngay bëgg toujours am solution parce que bu ñu tegee baaraam ci jafe-jafe yi ba pare war nañoo mën a wut nag xalaat loo xam ne moom mooy indi saafara kon nag loolu boo ma ci woowee dana nekk lu ma rafetlu ndaxte man ci jàngale laa yëngatu naam comme ni ma koy waxe toujours jàngale mooy réew kon lépp lu yëngatu ci réew mi rek buñ tegee nee njàng meeg njàngale mi tàggat nit ñi ci niñ bëgg ñu mel ko kooku bu ñu ko tegee ne kon dañuy nax suñu bopp loolu moo tax boo ma woowee ci lu mel noonu dama ci am mbégte gu rëy rëy donc di yaakaar rek ne liñ fiy wax dina amal njariñ ñi ñuy déglu dina amal njariñ réew mi dina amal njariñ donc askan bi maa ngi lay sant di la gërëm ci loolu. jërëjëf Dame ñu nekk nag ci réseau DTL muy diffusion triangulaire de lumière Dakar Touba Louga Jant FM Thiéniere FM ak Lergui FM fële ca Louga mbokk yi ngeen mun ñu am tamit ci suñu plateforme yi Jant bi TV ngeen am ñu ci YouTube ak Facebook ñu leen di wax ni rek ndogul jàmbaar yi nag Dame lañ ci jàkkaarloon war ko laaj Dame actualité bu ñu la doon laaj actuellement ci wàllu élection mu mel ni mairie élus locaux yi dafa mel ni coow dafa am. coow li nee nañu seen mandat jeex na ñu ne élection bi jàpp nañ ko ñenn ñi ne nañ ko jàpp décembre njeextalu at mi ñenn ñi ne nañ ko jàpp janvier wala février at muy bees mi ñu jëm yow en tant que seetlukat ban jàngat nga am ci coow loolu judd ci mandat élus locaux yi te ñu bari jàpp ni fi mu toll ni dañ jiite rek waaye tegootul ci yoon ndaxte seen mandat jeex na. dëgg la man Boubacar damay ñaan Sénégal nag dem ba ñuy respecter calendrier électoral. parce que réew nag wax dëgg yàlla comme yow askan wi ñoom ñoo la jox seen baat parce que loolu la élection di firndeel maanaam ñu jël seen baat jox la ngay dogal ci seen tur ñu jox la ab diir ne bu diir bi matee juróomi at ci ëpp ci élection yi Sénégal moom la bu matee dañuy ñëw nattaat ku ne ñu xool d'abord li nga defoon ndax baax na am baaxul ñu xool ndax dañ lay jox nga dàbbali waat wala dañuy nangu jox keneen loolu mooy élection kon nag yow bu ñu la joxee te mu yàgg Sénégal mais bii moom dafa jéggi dayoo yàgg na am Sénégal ñu dem ba mandat bi jeex ñu wuti pexe pour yokk waaye bii nag moom dafa jéggi dayoo ndaxte li mu romb dafa bari léegi nag ñaari camp yi man damaa jàpp ne ñoo yem li ñuy wax. ñoom ñaari camp yi mooy kan ak kan. ñaari camp yi mooy nguur gi nga xam ni moom moo fi nekk muy nguuru président Macky Sall nga xam mu ëppale ay collectivités locales yu mu contrôlé. ci contexte boo xam ne ñëpp xam nañ ni seen doole mi ngi wàññeeku ci ni mbir yi di doxee ak ñi nga xam ne ñoom ñuy xëccoog ñoom mooy kujje gi. mooy ñaari camp yi. ñaari camp yi. man sax des fois dama naan benn camp lañ parce que compétition lañ am ci seen biir waaye mënuma koo tuddee ñaari camp parce que gisuma ci ñoom taxawaay buy wone ni wuute nañ seen biir te boo gisee sax li ñuy wax. ni da ngay gis opposition ak pouvoir. opposition pouvoir gisuma Sénégal man depuis lu yàgg nag.
gisuma lu wuute ci ñaari camp yi ba daal day nekk benn compétition benn xëccoo goo xam ne ci seen biir lay doon waaye ku ci mën a jëlit doo def lu wuuteeg li sa morom mi fi nekkoon di def. mais sëñ Dame mën nga lu garaaw de. mais loolu moo am Sénégal maanaam boo leen jëlee. nguur yi fi jaaragoon muy nguuru socialiste yi ak nguuru président Ablaye Wade ak nguuru Macky Sall mii gisuma benn wuute ci ni nga xam ne moom la réew mi di doxe parce que ñoŋaluñ sunu alal. beneen bi mooy ci jikko yi tamit. gisuma ñu wane lu tax ñu mën leen cee naw boo xam ne danañ rafetal ni politique di doxe Sénégal. kon nag ku ci mën a ñëwit daal ci say intérêt yi bopp rek nga fiy ñëw di ko jiitee askan wi ba sa mandat jeex ñu xool nu ñuy naxe donc askan wi rek ñoo ciy lor ndaxte ñoom ci seen biir daanaka déggoon nañ parce que même ci coow lii. ñoo bokk la ñuy wax parce que bu nguur gi ne tuumaal ku jegi ne ñoom ñoo sàkku ñu dàq élection yi. ndax parewul ak daa am lu ñu laaj ci fichier bi lu tax mënuñoo def élection. loolu lañ tuumaal ku jegi. ku jegeet ne nguur gi bëgg la dem élection ndax parewul ñu koy jiñaante te nga xool ne ku ci nekk li muy wax wuutewul ak li moroom wax parce que bu ku jegi ni woon nañ def élection léegi fii ak ñetti weer kon danaa mën a gëm ni kon ku jegi li muy wax dëgg la ci moom waaye ku jegi waxul loolu dani nañ dem élection fii ak décembre maanaam at mi ca jeexitalu at mi fa lañ wax ne fa lañ war a def élection yi ki ci des ni fan at mi ni doore donc ñoom ñaar seen diggante lu mu bari rombul weer kon nag jàpp naa ñoo yam la ñuy wax. mais est-ce que de conséquences yi mu mën a def bu fekkee def nañ ko 2022 conséquences yi mu am ay répercussions ci élection législative yi est-ce que de loolu la nit ñi di ragal. loolu la moo tax ñu éviter 2022 bi. loolu la ñëpp di ragal waaye liñ def soreewul ak loolu. kon daal sotti ceeg def ci la. sotti ceeg def ci la parce que mbir mi problème du ay 2021 2022 ku ne xam na ni fin décembre 2021 moom début décembre mu début janvier 2022 ñoo yem. donc ñoom man li ma jàpp mooy nguur gi parewul ñoom opposition bi tamit parewul te nanguñ koo assumer bi li ci am solo nag man maa ngi wax sénégalais yi ni président Macky Sall galgal bi mu teg mooy élection yi muy dàq day am jeexital ci élection présidentielle parce que booboo ko intéressé parce que élection yii ay élection waajal la élection locale ak élection législative élection waajal la parce que nguur gu ko gañe da lay dimbali pour nga gañe présidentielle boo ko ñàkkee da lay yàqal pour nga gagner élection présidentielle donc loolu moo tax président Macky Sall présidentielle la ko intéressé léegi nag nii muy pousser élection yi li ma ci njortu man mooy bu ñu demee ba mënta am troisième mandat parce que man jàpp naa ne ba instant bi ñu toll pour troisième mandat mi ngi ci boppam parce que jéego yi muy teg ak pexe yi muy lal yépp ku doyal ci nguur du def loolu gisuma ci moom président bu doyal donc li ma jàpp mooy moom fi mu toll ni bu demee ba nga xam si ñetteelu mandat bi mën na koo teg mu teg ko su demee ba mënu koo teg mu puus ko parce que boobaa day am ay lay xamul tax parce que élection yi dañuy sësante bu élection yi sësantee day am lay yokk troisième mandat bi maanaam même bu mataloon troisième mandat mu am xaaju troisième mandat parce que fekk na waajal na ko ci ni muy pousser élection yi ba nga xam ne élection comme benn élection defuñu ko ci datam normal duñ def élection locale yi ci datam parce que ñoom moom romb nañ déjà législative yi la même chose duñ ko def ci date normale am léegi boo defee présidentielle tamit bu ca yokkoon par exemple at ak genn wàll wala ñaari at day am genn wàllu mandat man jàpp naa ne président Macky Sall pexe yooyu ci la ne nu muy def ba en tout cas mandat mi yokk temps bi mu war a def Sénégal daal ci li ko yoon may ci ñem àndal ci gox-goxaan yi ak ñem àndal ca pencu ndaw réew mi ak moom ci boppam fi mu waroon a yem en 2024 mu bañ faa yem ku ci ne mu yokkal la pour gën a mën a waajal li mu bëgg parce que nguur ñaar yii la soit da ngay pousse temps bi mu gën a gudd wala nga pousse koo xam ne moom moo lay wuutu pour rëq-rëq yi am ci sa ay mu nëbbal la ko kon daal jàpp naa ni daal ak naxaate ci lañ nekk maanaam kujje gi ak nguur gi ñu ngi ci naxaate gu méttee métti ku ci nekk daal yaa ngi wan sa morom ni ko maa la gën a muus kee tamit di ku ci ne di dagaan nag baatu askan wi di jéem a wan askan wi ne man maa ne ci dëgg waaye ñaari camp yépp ci li ma gëm man kenn newu ci dëgg parce que ku jégi da leen a waroon a jaral ñu taxaw ci mbedd mi xeex pour kenn du yokk mandat yi mais daam li ñu jot a xeex ak li mu jur kay xeex moom am na lu ko gën non xeex ci de façon pacifique may wax xeex mooy politique taxaw xeex mooy tey jii mënoon na ñoo def ay rassemblement
jéebaane nguurug Sénégal au niveau international wax leen ni mandat éli lu koy jeex na te nangu ko yeesalaat yu mel noonu su amoon day am lu muy yàqal président Macky Sall parce que au plan international réew mu ci nekk boo dul respecter sa démocratie day am lu mu lay yàqal ci ay financement dafay am lu mu lay yàqal ci investisseurs yi ñëw sa réew parce que dañuy ragal ni instabilité moo fa nar a am kon nguur gi bu fekkoon coow lu mel noonu am na man jàpp naa ne opposition bi li mu bëgg mënoon nañ ko cee fekk si. kon daal da nga jàpp ñoom dañuy layam-layamal opposition dañuy layam-layami ñoom opposition bi président Macky Sall teg galgalam moom it ci intérêt ñaari camp yépp man wóoluwuma leen. waaw kon indi nga lu doy waar ñaari camp yépp wóoluwoo leen te ñaari camp yee fi nekk kon ban taxawaay la askan war a am. askan wi daal askan wi li ma jàpp mooy dañoo war a taxaw ci fulla jot na ñu fere nax parce que askanu Sénégal nag wax dëgg yàlla ba ñu leen dalee nax ak léegi dafa yàgg ca jamonoy tubaab bi ba léegi ñu ngi leen di nax lu ñëw rek ñu sëlëm leen kon li may wax mooy askan wi mooy jot na ngeen feri nax nag mooy yéen a yore seen cëggal guy doole ji yéen a ko yore tubaab tudde ko la souveraineté appartient au peuple maanaam réew mi doole ji kenn yoru ko lu dul askan wi kon askan wi li leen dese rek mooy organiser wu kon askan wi mooy dénkaane dooleem daal voilà ko jox moo la ko war ñu koo tayle nag dénkaane ko lañ def mais ñoom dañ koy tayle léegi nag damaa jàpp ne askan wi war nañoo téyewaat seen doole nun koy téye mooy élection buñ ci waajal ñu am ci taxawaay bañ ci war a taxaw xool nattukaay bi ak kan la ñuy dénk parce que booy dénk dañ ni dénkaane koo wóolu mais koo yàgg a dénk muy luubal li nga ko dénk de salfaaña sa ak sa élève ji nga xam ne yaa ko teg ci loxoom dem ci sax bala ciy dumaa ndaxte gis nañ président moom doole ji da koo jël di ko dumaa ñi ko jox moom moo am nii Sénégal actuellement kon jàpp naa ne askan wi jot na bu doon dañoo nekkoon di nelaw ñu yeewu parce que dama ne jamono jii nag wax dëgg yàlla kenn nelawut des fois dama naan ñi doon dajjant ñoo ni këlëb ci ñi doon nelaw ñëpp ni foccet yeewu kon nag yeewu comme am na te gis naa ne événement yi mujj yi wane na nit ñi yeewu nañ te nguur gi xam na ko xam nañu Sénégalais yi nelawatu kon nag li may xaar mooy bu ñu yeggee ca élection yi ñu wone ne ñoom ñii nelawatu ni ñu koy defe nag mooy jëlaat seen yëf képp koo xam ni par exemple ci élection locale yi jàpp nañ ni ci bii combaaloo boobu ma fi doon wax sànq nga nekk muy ku jéggee nguur gi ñu tege la neete loolu mën naa nekk parce que réew yu bari léegi loolu la ñuy def jërëjëf dañuy fexe ba wut ay liste citoyenne yoo xam ci peuple bi la ñuy jóge ñoo xam ne wóor na leen ni ñuy laale wuñ dara ak bii combaaloo bi parce que am nañ ci droit ñoom askan bi daal di teg ñooñu yóbbu leen ñu yore gox-goxaan yi parce que gox boo dem ca dëkk ba xam nañ fa koo xam ne nekkul ci bii coow mbaaloo bi koo xam ne am na teraangay boppam am na jub gi am na yéene bi ca dëkk ba mën nañ koo jox mu yore maire ba parce que ñoo moom seen bopp surtout que soppi nañ ko léegi ni ku jiite maire bi léegi yow ku jiite liste boo gañee léegi yow yaay nekk maire bi bu njëkk daawul mel noonu mën ngaa jiite liste bi gañe ba noppi ñu dem parloo jële la fi waaye léegi ku jiite liste ci élection yaay nekk maire bi yeneen poste ya kay la ñuy fal waaye yow yaay nekk maire kon nag léegi dimbali nañ leen ñoom askan wi pour que ne ñu tànn ca gox ba kanee di fal seenu maire bu ko defee ñu bañ ñu fer ay nax buñ ñëwee ci élection législative yi tamit ñu defaat la même chose ñu fexe ba ay liste citoyenne am ñoo xam ne askan wi la ñuy toogal ca penc ndaw réew ma nga xam ne duñ fa nekk di fa nekkal ab président de la république wala ak kujje goo xam ne ci seen intérêt lañ fay toogee donc man jàpp naa ne yii daal taxawaay bu ko askan wi amee jàpp naa ne dina am jéego yu mag yu Sénégal dox jërëjëf jéego yu mag léegi jéego yu mag yooyu moo ñuy yóbbu ci la dépravation des mœurs foo dem rek Sénégal ci réew mi da ngay dégg ñu ne jikko yi dañu yàqu ku mel ni man da ngay jàpp ne keneen la jikkoom yàqu waaye sa jikko yàquwul te ñu war a def rétrospective ku ci nekk ci ñun xoolaat sa bopp tey yow boo ma doon defal jàngat sabab bi cause bi lan la fii ñu toll ci la dépravation des mœurs. jërëjëf Boubacar jikko yi yàqu yi moom law na law gu méttee métt ci sunu réew mi te ku yaakaar ni bokkoo ci boo xoolee ki nga fi wuutu wala ñi fi wuutu nga xool tuuti ci sa ginnaaw di nga xam ni yow it yaa ngi ci biir man gis naa ni kenn mucc ci danoo taneente koo gis rek xoolaatee boppam wax aqulaay taala dina xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon avant moom di def li muy doon def
ñooñu ñoo gënoon a am taxawaay ñoo gënoon a am ngëm-ngëm ci li ñuy def ñoo gënoon a taxaw ci principe yi kon nag loolu bu amee ci réew dañuy def ndëpp général ndëpp général mooy ku ci nekk ñu toog ñun askan wi ci kuréel yi ñu toog xoolaat suñu bopp waxtaan ndaxte li ko indi mënees na cee lim rek ni jamono di doxe parce que li gën a yàq jikko yi mooy bu njëkk ci boor bu mën a doon daawuñu teg lenn ci am bokk na ci li nga xam ne moo gën a yàq jikko yi parce que bu njëkk nit ki mag ñi dañ daan rafetalante bu njëkk amul dara loo xam ne daan ko wege nit lu dul ay valeur booba nga am alal taxul ñu weg la booba lañ doon kañe nit ki mooy gis ne am na taxawaay bu rafet ca boor ba muy yëngatu am taxawaay ak ñam ko séqal muy ay soxnaam am kooki ak i dëkkandoom am kooki jege ñaaleem ak ñamuy liggéeyandool maanaam lu ci nekk diggante yi mu amoon ak rafetal ak ku ci nekk bëgg rek li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom te doo ko teg mukk ci alal walla ci wut dayo kon nag loolu man jàpp naa ne bu ñu doon seet li indi sànkar si dugg ci sunu pénc mii bu ñu ko doon seet loolu mënuñ cee bañ a duut baaraam bëgg am jiital ak dayo parce que am ak dayo ñoo ànd maanaam soo seetloo nit buy wut alal ci nu mu ko mën a amee parce que wut alal bënul parce que ñun fii ñëwuñu fi nag pour yaafus ab jullit du yaafus danoo war a liggéey sama àll woo soriwul waaye ci nettali nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na wax benn nit koo xam dafa toog ci jàkka ji rek di julli mu ñëw ne ko boo jullee pare na nga dem wuti nga dem liggéey parce que liggéey dafa bokk ci jaamu yàlla amin bu sell bu lew dafa bokk ci jaamu yàlla parce que boo bëggee goree da ngay góor ci dara ku góorul ci dara du gore ah oui ku góorul ci dara du gore ndaxte bu fekkente ne jafe-jafe yaa ngi nii taxaw mënoo jox sa waa kër añ mënoo leen jox reer mënoo leen jox ñu ndéegu mais boo bëggee gore nooy gore tey jii boo toogee sa kër ña ngay dee ko xiif ba la nit bëggee dugal ci musiba nga fekk si ko tey jii tey coow li nga xam ne moo am ci àdduna bi songu ñépp ba nga xam ne moom mooy jikko bu yàqu bi tigi bi nga xam ne moom bis bu ñu seetaanee ñun Sénégal ñu dana mujjee poussé bu mu réer ñag bi mag ñi ñagoon nañ ko dem nañ seen yoon ñun war nañoo góorgóorlu ba kenn du róor ñag bi jàpp naa ne nag ñag bi commencé nañ ko ruur ruur bu méttee métti te ruur bii ñi koy ruur doole lañ yore ñëw di ko ruur ñoo ngi toog di seetaan def na ñoo ci nekk jikko yi di gën a yàqu te ruur bu mujj bii nga xam ne moo nu song ñun suñu askan bu ñu ci gaawul def ci leen ci war a def ruur bu mujj bi mooy lan ruur bu mujj bi mooy xeetu mbon yi ci àdduna bi sama àlluwa solul mais jàpp naa ni nguur jigéen bokk na ci bii yàlla gën a sib bi yàq jikko yi te song na sunu askan ci boor yépp boor yépp la nu songee fi mu toll nii bu njëkk dañ doon rek gis ay quelques signes yu wane ni ngóor jigéen mi ngi am sunu askan mais léegi ci colin gi ci waxin gi ci doxalin bi ci jëmmal gi ci mbiru réew mi ni muy doxe góor jigéen ñi ngi def ay jéego ci ko mën a seet te lu nuy gën a am doole jikko yi di gën a nërmeelu parce que ñoom seen objectif mooy màbbal ngëm-ngëm te nit bu amatul ngëm-ngëm dara desatu fa nit bu amatul diine dara desatu fa wallaahi te ñoom fi nu déparé depuis ay révolution yi nga xam ne surtout révolution française 1789 nga xam ñoom fa lañ defee seen déclaration universelle des droits de l'homme boo xam la ko lal du lenn lu dul ab franc-maçon boo xam ne moo xalaat ni nii yàlla subhaanahu wa taala tëgge àdduna bi mu ne ñoom loolu arrangé wu leen parce que da koo tëgg ci nit ñi gëm am ay tere ak ay digle ñu ni kenn warta am ay frontières amul warta am ay tere ki digle kenn warta tere moom mooy liberté
ku nekk defal lu la neex man sax ma koy tuddee libertinage mooy na ku nekk def lu ko neex waaw loolu nag buñ ci tënkoo ñoom tubaab yi ñëw dugg ci àdduna bi di ko lawal tubaab dafa muus bu bëggee yàq wala mu def wala mu teg li mu bëgg a teg du ñëw rek tey ni fii laa yem day daal di ñëw di def ay jéego ndànk-ndànk xam ne objectif am fële la damay wax toujours ni tubaab bu bëggee dem Ndar danaan moom jam ñaajo la jëm bu ko defee nelawal ñépp ñu koy bàyyi muy dox jëm jam ñaajo bu yeggee ba jam ñaajo mu ne non léegi day gis na ni yëf yi soppeeku na léegi day dem ba day yegg rek benn yoon ba Tiwaawan bu yeggee ba Tiwaawan di naxante yegg ba Louga di naxante ba ne dara ca biir Ndar ñu ne waa ji kat ñun lii lépp nëbboon nañu ko noonu la tubaab di doxale maanaam ni ñuy yàqe askan wi duñ tëb tëb rek yàq ko benn yoon ndànk-ndànk la ñuy soppi jikko yi ndànk-ndànk la ñuy teg seen i jéego ba kere ñuy yegg ca lan bëgg parce que lan bëgg objectif final bi mooy bu kenn gëm dara bu kenn gëm dara te dañoo war a ku nekk def lu ko neex nan yàq jikko yi parce que jikko yi defar ko weesuwul mu am ay digle ay tere waaw tout à fait léegi nag digle tere yooyu lañ bëgg ni dootul amati na ku nekk def lu ko neex loolu nag mooy yàq jikko yi gën a mag yi nga xam ne fi mu toll nii ñu yëg ko ak ñu bañ koo yëg te damay wax ne ku ci nekk am na ci responsabilité. waaw kay kon ku ci nekk am na ci responsabilité ubbil nga ma buntu responsabilité bi puisque dama mel ni dama dégg da nga wax ni occidentaux wax ñoom ñooy pexe yoo xamante ni bu ñu deful ndànk réew mi dana gën a yàqu ci jikko yàqu yi ginnaaw bi nga énuméré lu mel ni bëgg am bëgg koom jiital am mais léegi responsabilité yi daam nu ñu koy situer école bi tamit dafa waroon nekk école boo xamante ni école buy former ay doomu Sénégal ñu xam bii doom la Sénégal bëgg ëllëg école bi tam dafa waroon nekk école boo xamante ni ku mu former ñu xam ne ci école sénégalaise nga génne mais tey boo xoolee école bi ak njàng mi ni mu demee waaye tamit ak ñi ñànk njàng mi ñu mel ni yéen ñëpp gis leen ci débat public bi ngeen di gën a daw que sonn ci wàllu njàng mi est-ce que aussi tamit amu leen ci responsabilité. jërëjëf sëñ Boubacar loolu nga wax noonu am na ñu ma koy wax tout le temps ak dina ko tuumaal ñun jàngalekat yi leenaa la sànq kenn mucc ci parce que bu ëllëgee ñun ñëpp dañuy rendre compte am nañ ci wàllu wu rëy ñun jàngalekat yi ndaxte ñun la ñuy dénk tout tànk yi waaye li ñuy nit ñiy fàtte mooy tout tànk yi bu ñu ko dénkee jàngalekat yi yoruñu seen ci gën guy ci tëralinu njàng ab jàngalekat day bëgg a doonub jàngale def concours jàll bu ñëwee ñu ne ko kaay programme bii ngay jàngale tout à fait dañ koy rëddal programme dañ koy rëddal mu yoonul la rëddal loolu c'est important nit ñi xam ko ki la ko rëddal mooy ki nga xam moom la sénégalais yépp jël seen sañ-sañ jox ne ko doxalal ci njàng mi waxal ban xeetu jàngale lañu war a jàngale Sénégal waxal ci économie bi nu mu war a tëdde waxal ci nu ñuy defee lii ak lee boor bu ci nekk ñu ne ko yow tracé ndaxte ñun ñoo la jox suñu sañ-sañ ndaxte ñépp mun ñoo dogalandoo waaw kon bala ñoo duut baaraam responsabilité jàngalekat yi naam ne comme ni ma la ko wax kenn mucc ci ku ci ne am na ci foo xam ne mënees na laa duut baaraam ndaxte waroon na ñoo gën a mën a xeex pour que lii nga xam ne ñun jàpp nañ ne baaxul ci tëralinu njàngum Sénégal ñu xeex ci pour coppite yi ci war a am ci man jàpp naa ne loolu am nañ ci responsabilité ñun syndicats yi ak ñun jàngalekat yi loolu mooy dëgg parce que man comme ni ko waxee toujours bu yet wi waree dal sama kaw day dal sama kaw te loolu yet wu war a dal suñu kaw la war nañ cee mën a taxaw tem comme ni ñuy xeexe pour ñu yokk suñuy payoor ak nit ñuy gaañe ak di ñu lor ci li nga xam ne moom mooy suñu àq ak suñu yelleef ñi gëm ci suñu liggéey ak li nga xam moom lañ war a wàccoo ak ñun ñoom état loolu waroon nañ ci gën a xeex comme ni ñuy xeexe ci noonu pour que tëralinu njàng mi ñu taxaw ci tamit def ci coppite yi ñu ci war a copp donc man loolu jàpp naa ne am nañ ci responsable waaye nag ki nga xam ne moom la ñëpp dégg muy état kenn ëppale wu ko ci parce que moom lan wax ni yow yaa war a joxe gis-gis ci lépp te ku ne xam na ni nit boo ko bëggee defar mënoo koo comme ni ma ko waxee sànq mënoo koo teqaleeg diine ñoom ñu làqatu ci baatub laïcité jàpp ne laïcité mooy état république la waaw république boobu ku ko fi indi du France waaye ñu xam moomutum suñu réew
amuñu droit teg sunum réew wax nañ ko gisee lu tax ñoom ñu jàpp ni république rek lan war a am ñoom république ñoom loolu lan gis parce que moo méngoog lan gëm mais ñun su méngoowul ak sunu gëm-gëm pourquoi ñun ñuy nangu ne république lan yore. tout à fait. du nee nañ ñun dañoo jox suñu indépendance xanaa kay ñoom ba ñuy dem mënoon ñoo tuddee république waaye léegi dem nañ delloo ñu sunum réew looloo tax fu indépendance ñëwee ma ne leen ñun ñoo ngi nax suñu bopp dem place de l'Obélisque di maajloo ay soldats ak di maajloo ay civil naan lii mooy feetu indépendance loolu nax sa bopp la indépendance mooy di dogalal sa bopp am sa gis-gisu bopp di ko doxal ci say intérêt bopp ak ci say ngëm-ngëm loolu mooy am indépendance waaye indépendance boo xam doo dogal dara sa bopp lépp looy def dañ la koy def loo li ëpp solo ci sa réew yoroo ko kooku bu ñu la nee da ngaa indépendant dañ la nax rek donc man li ma jàpp mooy li ñu war a njëkk a lijjanti mooy moomal sunu bopp sunu système éducatif parce que réew fa ñuy tàggate fa la réew may baaxe fa lay bone tout à fait. boo bëggee am mag ñu baax jikko yi nga xam moom nga soxla ci sa biir pénc mi nga am ko dangay koy waajal ko mooy donc nga jaar ko ci tout tànk yi parce que mag ñi bu ñu xësee saxiñ ci bon mën a toll leen a defar ak garab sax boo bëggee mu baax boo ko xësee jëmbat ba mu commencé màgg da ngay wut bant bu jub takk ko boole leen ñoom ñaar ñu ànd jub maanaam yaa ngi koy won ne jub nga bëgg boo ko bàyyee mu jaar yoon wu ko neex daal di dëgg tout à fait. waaye boo sampee bant bu jub kocc boole ko moom ñu ànd nga takk ko ci bant bi du rëcc ñun nag dañoo takkul suñuy gone pour ñu mën a jub rëcc ci xeetu mbon yi nga xam neexuñ ci suñu pénc mi te ñun ñëpp a ngi ci teg suñu bët loolu nu mu koy defee mooy ñu teg diine ci biir njàng mi mënuñoo seppi diine ci njàng mi ba noppi bëgg njàng mi baax loolu dama koy wax toujours nit tout à fait. diine du mbubb mooy sol di summi diine bu xasee nekk ci yow booy nelaw yaa ngi nelaw diine parce que bala ngaa tëdd xam nga li ñu la sant pour nga def ko bala ngaa tëdd booy yeewu li nga war a def booy dugg ca toilette li nga war a def booy sëy ak sa soxna ca kaw lool ba li nga war a def loolu lépp diine dalaa wax ni nga ko def nooy séqante boo xëyee dem ca sa bërëbu liggéeyukaay lépp looy def diine dalaa wax ni nga koy defee ñu ne nañ teggi diine ci biir république bi ni état bokkul ak diine dañ koy séparer mais kooku nax suñu bopp weesu ko. tout à fait. ñun li ñuy def lu garaaw a garaaw la te xam nga luy problème bi Boubacar. man li ma gëm mooy bés penc loolu la ñuy njëkk a layoo ñun ñëpp. ah oui ak ku mën a doon nag ñun ñëpp bés penc buñ demee ba taxaw ci kanam yàlla subhaanahu wa taala loolu la ñuy njëkk a layoo. mooy ñun ba tubaab bi delloo nu sunum réew lan xeex pour tënku ci diine ji nga xam moom lañ gëm. wala diine yi nga xam moom lañ gëm parce que ñun li ñu gëm mooy Sénégal ay way ngëm lañ. ñun duñu ay athée maanaam ñun ay croyants lañ ay musulmans ak ay chrétiens ñoo nekk Sénégal tout à fait. am seeni diine gëm ko mais ku ci nekkoon nañ laa bàyyi nga dund sa diine mais bàyyi la nga dund sa diine du ñoom la ñuy def bàyyi la suñ dund sa diine mooy dem leen ci jàkka yi dem leen ci église yi bu dimanche bu àjjuma dem leen julli ci jumaa yi léegi may nañ leen ku nekk nga julli mais yem leen ci am na ci quartier yoo xam sax boo noddee ñu ne yaa ngi ñuy déranger léegi ñu ni diine bu ko kenn dugal ci école bi diine bu ko kenn dugal ci ministère yi diine bu ko dugal ci lépp solo ci réew mi mais Boubacar lii naxaate bu metti la loolu waxu caaxaan la loolu nelawal ñu la dañ ñoo nelawal ñu defa ne ñoo ci ne loolu nag tànk rek la wuñ ko doonu dem fenn danoo war a bàyyi musulman yi ak chrétiens yi ci sunu école bi ñuy waajale tout tànk yi parce que la sëñ Tuubaa waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom sëñ Saliou ko waxoon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom lu sëñ Tuubaa defoon ci man gis nga loolu jàngale wu réy la fa wax réew boo bëggee mu baax ci tout tànk yi nga koy waajal parce que mag ñi ni ñu mel nañ ko man ngaa duma nag rek nga man ci ñoom mag ñi waaye buñ xasee mel ni nga xam si neexu la jubbanti ko dootul yomb dam rek mi ngi mel répression rek nga ca man waaye tout tànk yi soxlawul doole tàggat leen rek ci la nga bëgg lan soxla ñoom parce que ñoom feuille vierge la loo ca bind rek moom moo cay des mais li nga wax ni muy lu am solo te ñëpp nangu ni mooy li am dafay raar intellectuel yu mel ni yéen di waxee ni ñu bari dañ lay wax ni diine ak lu jëm ci nguur nañ ko dissocier man damay dégg sax ñu naan waxu diine ci réew mi buñ ko moytuwul day taal réew mi mais diine du taal réew diine mooy defar réew. mais diine mooy lépp xoolal gis nga ñooñu koy wax ci école Jules Ferry bi lañ génne man nag ci laa génne
mais xam nga man. loolu laa la bëggoon wax dama la naroon wax xanaa génn woo yow it école Jules Ferry. mais ñëpp yemuñu xamoon tax ñëpp yemuñu. xam nga sénégalais lu ko yàq. moom daa jàpp ci bokkee ci dara dootu ko critiquer man foofu laa wuteeg ñoom. man damaa am juróom-ñaari at sama waajuru góor jël ma yóbbu ma ci école Jules Ferry bi. naam ñaari at ci ginnaaw yóbbu na ma may jàng alxuraan. nekk moom ci daara ci kër gi laay jóge di dem jàng ci daara ju dend ak man ñibbiwaat si kër gi. man système boobu gëw ma ni moo gën. nit da ngay am droit. parce que booba tout tànk laa. honnêteté intellectuelle daal. waaw un intellectuel da ngaa war a mun xool li nga dund. nga évaluer ko xool li ci baax xool li ci bon. loolooy tax nga avancé. adala ilmiya la ko. loolu laa gëm ma. mais nag nekk intellectuel boo xam ne yow da ngaa jàpp ne ni nga jàngee baax na. nekk ay soxo yoo xam ne dañoo jàpp ne lii nu jàng ci école Jules Ferry bi dara gënu ko. alors que du ko càmbar xool ko man dama koo càmbar nen ma tàggate ko sama morom yu bëri nag ñu yor réew mi ci caaxaan xamul ma gëm. corruption bu metti bii ci suñu penc. transhumance bu metti bi nekk ci suñu penc bi maanaam toujours valeur yi maanaam gëmuñu nit ñi ñàkk gëm dara ñàkk gëm dara. loolu bu ñu bëggee mu saafaraw dañuy soppi ni ñuy tàggate suñu waa réew. parce que ñooñu problème mu tàggat lañu am ak référence. parce que fan leen tàggate ñooñu loolu bonaluñ ko. léegi nag ñun comme dañ koo bonal danoo war a tàggat suñu tout tànk ci loo xam ne day tax bu ñu màggee ñoom ñoo koy bañal seen bopp. kenn du leen ko tere. xale bi su fekkente ni dafa judd am juróom-benn at nit dugal ko daara. ci bi ma mën a wax. bu dee tamit beneen diine bi ma nga xam si mooy diine chrétien aussi ñoom sax ñu ngi koy def ñuy jàng seen catéchèse ak di leen jongal seen morale religieuse ñoom it te ñu ngi koy def ci école yu bari ñu xale boobu su duggee daara alxuraan njëkk ci dënn ba mu gimmi ci alxuraan ñu jàngal ko téere yi nga xam mooy téere yi nga xam moo koy wax boppam fiqh tawxiid yépp ñu jàngal ko ko al axlaaqu tayyiba jikko yu rafet risaala yéen yépp ñu jàngal ko ba nga xam ne xale boobu su màggee bu bëggoon a nekk ci bureau ñu def ko ministre wala ñu def ko DG ñoo leen ko dossier boo xam ne dañ ne ko mën nga cee am 20% lii ab tali la tali bi juróomi milliard moo koy def waaye ñun mën nañ koo def juróom-benn milliard bu ko defee beneen milliard bi des ñu may la ko nga daal ci tabax say immeuble dem takki say jabar yóbbu say doom ñuy jàng ci université yi gën a cher ca Washington. waaw léegi kooku sunu gaa yi mën nañ koo def xamul tax. parce que li leen tàggate loolu ñoom jàppul ne lu bon la. boo tàggatee nag xale bi ñu njëkk ci moom muy tiit parce que diina day tiit loolu ni tiit. maanaam ñu jox ko dossier waaw mais tiit mooy yàlla nga xam ne yow lii ngay def da ngay rendre compte. wallaahi ëllëg da ngaa war a jàkkaarloog sa borom mun la ba lëndee dossier bi sa kaw taabal ni la kaay ñu tegal la benn milliard ci tali bi alors que benn milliard boobu xaalis askan wi la lu tax nga signé ko. ci say intérêt allahu akbar bu boobaa day tiit. parce que dañoo njëkk ci. bu ko defee rek bu demee ba bëgg a signé loolu rek. allahu akbar xalaat yàlla subhanahu wa taala xam ni moom day laloon day jooram. xam ne day rendre compte bis penc. bu boobaa du ko def. wallaay du ko def. corruption ba wàññeeku. wala mu jeex tàkk. day jeex. voilà. léegi nag lu tax loolu mun ñu koo def. c'est parce que système boobu arrangé wu leen parce que ñoom ñii fi nekk di jiite réew mi ñi leen fi teg ñoom ñooy am nii xalaate parce que tubaab bi dafa muus bi mu demee bay dem dafay teg école boo xam ni du sukkandiku ci valeurs yi. parce que bu sukkandikoo ci valeurs yi la mu bëgg du ko am donc loolu moo tax tubaab bi muy dem dafay teg ay prôné tubaab xam nga luy prôné tubaab. mooy ñoo xam ni. dañoo yore xar kanamu nit ku ñuul. waaye ca na ñuy xalaate ak nañuy doxalee tubaab yi ñuul lañ ay tubaab lañ rek. soo réewut am benn différence. tubaab bi tegu fi koo xam ne dafa daa wuteeg moom de. kon da nga bëgg a wax moo mën a suñu bopp. non moom bopp amul man gëw ma man ay indépendance yi suñu réew yi ay Mali Sénégal Gabon suñu yi nii feete nii tudde suñu bopp état indépendant non tappale weesuwul loolu ci tappale yi metti lañ ko teg du dara li ma gëm mooy ñoom France du nu nangu mukk nit ñëw fi bëgg a dawal ay ngëm-ngëm yoo xam bokkul ak ñoom li ñu gëm loolu moo tax suñu école bii loolooy jafe-jafe bi danoo toog Boubacar waxtaane ni danoo war a soppi suñu tëralinu njàng parce que ñëpp jàpp nañ ni ñuy tàggate suñuy doom njëkkul ci ñoom te nit boo njëkkul ci moom
la ngay bëgg mu andil la ko ci résultat mënoo ko mën a am. ñu toog waxtaane ko foo xam ne sëriñ daara yaa nga fa woon ci benn hôtel bu nekk fii ci Dakar ñaari at jàngalekat yaa nga fa woon ndongo yaa nga fa woon ñépp nga fa woon ñi séq njàng mi état nga fa woon ministère éducation nationale ak ñi nga xam ñoo ànd ak moom mais loolu lépp benn ko defee ba tëral ni lii nañ bëgg sunu njàng mel ko ñu ne léegi nañ dugal njàngum diine ci biir njàng mi ku ci nekk bu dee musulman nga wala chrétien nga ngay tut tànk ñu dalal la école ñu jàngal la sa diine bu dee musulman ñu jàngal ko alxuraan jàngal ko jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko jaar-jaaru sunu mag ñu baax ñi ak li nu fi bind ba ko fi te buñ ci sukkandikoo réew mi dem man ngaa comprendre loolu lépp ñu waxtaane ko ba déggoo ko daal di ko bind ci ab document bu leer ñu ne na ko état Sénégal doxal ñu nan jàngal nit ñi seen kàllaama réew mooy les langues nationales parce que langue dafa am loo xam ne da koy dëxañaale ci biir lim lay jàngal parce que nit ki dañ ni képp koy làkk kàllaamaam yaa ngi làkk aadaam ak cosaanam te ñun suñu aada ak suñu cosaan dafa am ay valeurs yu muy incarné tout à fait jomb naa ko rus naa ko am naa kersa gi kersa yooyu mi ngi ci sunu langue yi ñu koy doxal xale yi fi mu toll nii kenn làkkatu ko tey jii man mii su ma waxee benn baat boo xam si lu simple la ci man dama la jox rek benn exemple bi ma fi waxee bërki démb lambar ak layam yi ñépp réel ko te man du dara ci man parce que jàpp naa ne loolu mooy sunu langue boo xam si moom bés bu ne ñun loolu la ñuy wax maanaam loolu xamal ma cay jàngate nit ñëpp a ngi koy réel damboj mu def bës nee na ñooy alors que man li ma jàpp mooy ñun wax dëgg yàlla bu ma toogee sama dox damay waa ñii xanaa ñoom mën a ñoom bokkatuñu réew mi ah man dama fii gisul lu rëy lu ma waxti parce que li ma wax du leen dul sunu baati wolof yoo xam si sunu mag ñi ñoom loolu doon dara ci ñoom lambar est-ce que duñ ko wax ku ñu jéppi waaw loolu am na man bala ñuy ñëw ci sens yi c'est-à-dire ci le fait que ñu mën a réel rek waaw moo bi wax joo xam ne kon moo lay wax ne làkkatuñu wolof tout à fait ko ne naan la di la woosa naan lan mooy layam c'est-à-dire que ñun suñu làkk bopp sax xamatuñ lu muy signifier pour wan la ni retard yi am te gis nga nit gisaguma benn réew bu développé boo xam ne ay langue réew mayu ko doole amul tout à fait xale yi nga xam danoo am xarañte ci àdduna bi yépp dañuy wax ni li leen ko may mooy danoo dal baa ci seen kàllaama bi nga xam moom la ñuy làkk ca kër ga ak ca mbedd ma di ko foowe waa ñun nag xale bi day foowe benn kàllaama di ko wax ca këram mu dem école ñu indil ko làkk bu bees boo xam xamu ko mu nekk blocage retard boobu ñuy am moom la ñu tubaab bi di rawee ba mën a defar avion bu màggee tout à fait ñun nag lii sunu problème mooy sunu xale yi danoo am retard ci seeni valeur parce que jàngaluñ leen ko leneen lañ leen di jàngal danoo wàcc seenu ànd tout à fait retard également ci seen xam-xam malgré que am nañ xarañte ñun suñuy xale macha allah am nañ xel mais fan leen war a jaarale pour yeex li nekk ci ñoom moom lañ deful te koo joomul la langue yi danoo bari mais réew moo dem am na ay langue ki dialecte France gii sax nit ñi defa ni benn français la du benn français tout à fait États-Unis boo fa demee man dem naa fa ñaari yoon stage mais soo fa demee langue bi ci boppam ki nga xam ne dafa nekk di làkk anglais Alaska mais yemul la kii làkk anglais New York bokkuñu am na différence di mu mag duñ déggante ba ma ko waxee jubari daaj ma xoolaat dama ne États-Unis mën nga faa nekk de làkk anglais li gën a gàtt kay ki nu ma doon formé man ci cours bi ma defoon États-Unis bi nga xam moom laa jàpp ne mooy cours bi ëpp importance ci bi ma fa dem nga xam ne ci lañ ma wane la culture américaine ci laa xamee lu tax am États-Unis mën a am doole bii noonu ki nga xam moo doon directeur cours bi dañoo toog Pat ñëw wax benn wax mook doom ji parce que ñaari doom lañ am benn bu góor bu jigéen mu invité ñu këram mais Pat toog ak moom doom ji ñëw mu am lu mu wax doom ji parce que doom ji Alaska lay liggéey Pat fa la jóge ñëw siis ci moom Massachusetts nga xam ni moom presque mën ngaa déparé mel ni nga déparé Sénégal gi jëm par exemple jëm au moins ay Mauritanie wala ay Libye donc muy nekk diggante yu sori parce que États-Unis am continent la presque waaw léegi jabar ji wax li mu wax dégg ko te anglais la wax de mu ne xoola Pat rek saay la bu ma bëggee jëw rek day wax anglais Alaska dégg nga te pourtant ñoom organisé wu nañ ba waa Alaska de xale ya fay juddoo di làkk anglais booba wala ñun ñu bëgg ñoo gëmloo ni langue yi danoo wute du blocage du blocage déedéet
ñun néewun ku ci nekk nan la jàngal bi nga am sa xeet loolu lay làkk déedéet làkk du problème mu xeet ni ñu bëri ñi bëgg a yàq dañ naan non loolu ethnicisme la fi indi comme li ñu doon wax ci diine ji non diine wóorul alors que ñëpp xam ne diine mooy jàmm parce que diine moom boo ci jël jàmm donc ko tax a jóg mooy defarante diggante yi defar jikko yi bu ko defee bu ëllëgee penc bi mën a ñoom kenn du lor sa morom loolu mooy diine waaw léegi foofu laay daane la nga xam ni wax dëgg yàlla ñu ne bu ñu xoolee kon loolu nga xam ne war nañ koo dugal ci njàng mi mu leer nañ nga xam ne dañoo war a dugal njàngum kàllaama réew mi ak njàngum diine ñaari réforme majeure la Sénégal am dugal kàllaama réew mi te du nekk ethnicisme de yow Boubacar man ngaa nekk fii Dakar toog ba ci yàgg sa rédaction affecté la Casamance tout à fait nga am say doom yu ne fii juddoo fi di jànge fii ci seen école ñu dal baa parce que dal baa bi la du teen jàng yeneen it am na tamit ñuy ruube naan non non kon bu ñu paree bay liggéey comme si yeneen i mais da ngay dal baa san bari ko doo jàng yeneen langue yi mais dañuy njëkk ci yow mooy jàngal la sa diine ci tout tànk bi ngay am juróom-benni at ba fukki at nga man sa diine ba noppi di ko consolider ci classe yi ci tout à fait consolider ba noppi nag nga jàng sa nga jànge ci sa kàllaama bi nga man pas bi nga doon yow ak say waaju parce que yow mën ngaa am doom ju nekk fii Dakar jànge ci alxuraan jànge ci wolof parce que quartier bi nekk wolof lay làkk nga am ab ñaareel boo xam yaa ngi ko takk Casamance am fa ay doom say doom joolaa lañ man te man nga koo takkee sax fii Dakar sa jabar yóbbu ko ñu affecté la kon ma ko waxee sànq Casamance nga nekk ci quartier boo xam joolaa la xale yooyu làkk sa doom juddu fay làkk joolaa bu boobaa du dal ci wolof day dal ci joolaa nga am donc yow mii Boubacar doom ju dal ci wolof ak doom ju dal ci joolaa boo xoolee valeur yëpp yaa may dégg am na fu nu daje kàllaama kese la mais réew bu ngeen ko bokkee rek da ngeen a bokk ay aada ak cosaan maintenant nag ni ngeen koy waxee rek wax langue bi wax la rek mais contenu ba yéen a ko yemle ñun wuutewuñ suñu biir boo demee ci biir culture yi man mii def juróom-benni at Casamance xam naa ci dara juróom-benni at laa jàngale lycée Aline Sitoé Diatta nekk ci biir joolaa yi bu ñu làkkee joolaa du yenn yi du ma ko comprendre mais su ma xoolee ci ni ñuy doxale day bëri yu bëri yoo xam ne ñoo ko yemle mu wóor ma ne ñun ñii c'est parce que kee daa dëkk fee kee dëkk fee rek waaye wuute gi ni yaakaar amul suñu biir kon nag man jàpp naa ni Boubacar xale boobu ñu dalal ci kàllaama bi man day am lu muy gagné parce que xale bi soo koy jàngal làkk bi nekk blocage am d'abord nga koy làkk France te xamu ko mu nekk juróom-benn ak juróom-ñaari am mais da nga koy gaañ parce que moom du gaaw ci ni muy jàngee léegi nag bu ko defee xale boobu boo ñëwee di ko jàngal nag ci bi mu li mu man day gën a gaaw damay joxe toujours benn exemple ni tey ji boo doon jàngalee cercle en français cercle xale buy doo ko dal école ñu bëgg koo jàngal cercle ñu koy tracé xam nañ koy tracé ñoom xale yi mais boo nee cercle mën naa am retard mais boo ko dee wërngël wër day xam luy wër boo nee wërngël ba noppi nga bëgg koo jàngal par exemple tangente bi nga ne ko felasu bu mu nekk xale bi jooy moom yaay ji ne ko lan la mu ne ko mag jee ma duma Ablaye ma duma mu ne ko Ablaye tànk dóor ko mu ne ko dóor ma ko dee dama doon daw rek far felasu ko maanaam lu ñuy utiliser ci biir kër gi la tout à fait waaw léegi kooku day daal di comprendre te xam-xam bi rek a ci am solo te boo demee ba ci mathématique tey boo ne xale bi sa papa daf la joxoon ñaar fukk waaw nga dem jënd ca lii ak dëkk ba lii ak lii boo wala ñaata nga dese waaw da la koy wax day gën a waaw léegi nag boo ko bindee ci français du ko man waaw léegi nag kon français boobu après la koy jàng mais na ko man ba pare xam nga su ko xasee man ci wolof bi mu man léegi boo ñëwee ca français ba day yomb ci moom kon nag Boubacar lii bokk na ci li nga xam ni moom lañu war a soppi mais soppi googu li tax mënuñu koo def waxtaane nañ ko ba déggoo ko ba tënk ko ñépp d'accord ci ñoom loolu lañ nangu la doxal parce que moomuñu suñu bopp ñun ñii di jiite réew mi ñoom ñoo ci dëgg seen tànk ne kenn du ko fi doxale parce que ragal nan France parce que France xam na ne bis bu ñu dugalee diine ci biir njàng mi xale yi ñu njëkk ci ñoom yàq jikko yéen nësër duñ ko mën a réussir loolu moo tax lii nga xam ne moom moo dugg ci réew mi tama ciy profité di gërëm suñu kilifa diine yi ñoom ñëpp dem nañ seet leen ñun ànd sàmm jikko yi di ci profité di féliciter suñu président Ababacar Mboup ñu dem seeti xalif généraux yépp ku ci ne ñu toog ca sa ëtt waxtaan ak yow ci li nga xam ne moom mooy li sànkar si dugg ci suñu askan mooy góor jigéen gi nga xam ne ñu ngi koy lawal ci suñu dëkk bi ñu ne nan voté ab loi bu koy tere kenn amatul droit fésal ko lu nit di def ca néegam suñu yoon newu ci waaye bu kenn fésal mukk Sénégal nguur jigéen ci mbedd comme ni mu amee ci yeneen réew ñuy am ay droit de marché di def lu leen ne ak di sëy ci seen biir kooku du fi amee loolu lañ bëgg kilifa diine yépp d'accord nañ ci ak ñoom
ñoo ngi koy jàllale ci plateforme yi tam pour sénégalais yëpp signé ko en ligne maa ngi ciy profité wax sénégalais yi ku ci nekk xoolal sa téléphone na nga ko signé. bu ko defee bu ñu paree ci loolu lépp ñu dem teg ko ci table président assemblée nationale. teg ko ci table président de la république. ni leen sénégalais dañoo bëgg ñu tere ngóor jigéen ci réew. ñu voté loi buy tere ngóor jigéen ci réew. buñ ko defee moo gën ci ñoom parce que nag du ñu nangooti kenn di yàq sunu askan parce que ngóor jigéen mooy xeetu mbon bi gën a bon ci àdduna. parce que góor jigéen lépp li ñuy wax ci mbon mi ngi ci biir dëxëñaale nañ ko ñoom ci biir ngóor jigéen. kon nag man jàpp naa ni lii ñépp a ci war a jàpp ñun Sénégal parce que comme ni ma ko waxee sunu mag ñi dañoo liggéey tool bi ñàkk ko tool bi mooy askan wi mooy pénc bi ñàkk nañ ko doog a dem mënuñoo man seen kanam man seen ginnaaw. tout à fait ñun lan fi ba nañ fexe ba ñàkk bi bu ko kenn jéggi bu ko kenn ruur naam yenn jafe-jafe mënta ñàkk ndax àdduna nee nañ day dox waaye nag am na xeeti mbon yoo xam ne bu ñu seetaanee ba loolu am ci sunu réew mii bu ëllëgee jàpp naa ne ñun ñëpp dañ ko rëccu. jërëjëf ñun ñëpp daañu ko rëccu ñun tamit rëccu ñu luñ doon def ak yow émission bi ñu lay gërëm di la sant le dernier mot lan la. waaw di la sant bu baax a baax a baax a baax Boubacar ci lii nga ma dalal ci sa émission bi ndogul jàmbaar yi nga xam ne day jàll ci 88.6 bi Ténière FM ak yeneen plateforme yoo xam ne yéen seen groupe bi yéen a ngi koy jàllale ci région yu bari donc di wax ni am naa mbégte bu rëy ndaxte thème bi nga dugg dafa bokk ci thème yi nga xam ne man moom laa gën a am passion. tout à fait. damay wax ne man sama syndicat bés bu ma demoon parce que man damaa xam li songu sama réew man dafa ma leer nañ li songu sama réew songu sama askan ci jikko yi yàqu yi dafa maa leer nañ waaye xeex bi ma ciy xeex bis ma demee ba ma am ci ndam mooy ma demoon tey jii ba ñi koy partager ak man bëri lool parce que man damay wax toujours ne nan yokk salaire yi ak nan yokk suñuy avantage ak nañ dugal lii nga xam mooy coppite yi war a am ci tëraloonu njàng man ma jël bee tëraloonu njàng xamul tax parce que lu mën a yokk nee naa jàngalekat yi bu penc mi dee gën a bon daan taxaw fii du ma jàngalekat ab jàngalekat démission. jërëjëf kon jàpp naa ne jikko yi mooy askan. tout à fait. tant que jikko yi baaxul réew mi du dem. jërëjëf kon nag man ci loolu laay xeex nekkuma ci leneen naam dañ may dégg ci jafe-jafe njàng mi mais bii mooy li nga xam ni moom ma ñor tigi te suma sañoon ci lii la jàngalekat yépp di tënku. ñu xeex ngir aar sunu askan nag mooy njëkk ci suñuy tout tànk pour que suñu ngëm-ngëm yi nga xam moom la fi suñuy maam bàyyi. suñuy diine ñu gën koo dëgëral ñu dëgëral suñuy diggante ba xeetu ñaawteef yi ci am yépp ñu jële ko suñu askan bu ko def Sénégal jëm ca kanam lii rek laay ñaan donc maa lay sant la gërëm le réseau DTL mu ngi lay gërëm ànd ceeg ndogul jàmbaar yi aussi tamit ci émission bi di la gërëm di la sant jërëjëf Dambodj. léegi mën ngeen ñoo topp ci plateforme yi gën a siiw ci réew mi mën ngeen ñoo seetaan suñu page Facebook bi di jant bi TV ma ne bul ko yeexee dawal gaaw fekk ñu YouTube mën ngaa def jant bi TV duggal gaaw te nga abonné soo abonné ba noppi bul fàtte bës na cloche bi loolu yi mooy waral vidéo bu dugg nga mën a am notification bi indil nañ leen site internet mën ngaa def jant bi TV.com suñu ñetti rajo yépp mën nga ko déglu foofu ma ne su àdduna di dox da ngay dox ànd ak moom.